mbokk yi asalaamaaleykum noo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci sunu chaîne YouTube Mouride Vision. yéen a ngi ci sunu tomb bii di sama laaj ci sunu ñetteelu tomb. sama laaj nag di ngeen ko am aljuma bu jot ci koor gi incha allah. ñu indi sunuy laaj ko Sëriñ Abdourahman sulli ko ci téere xam-xam incha allah. kon nii lañ koy baaxaan di defee ci aljuma bu jot ñu indil leen benn ci tomb bi sama laaj. ñu ñëw ci laaju fukkeel gi ak juróom. kii dafa laaj, dañoo dégg li nga leeral ci al muqaddamatul hizya ne dox safa ak marwa dafa war a topp ak wër kaaba goo xam ne day nekk wër gu war, nga xam ne wërug safa ak marwa ga wër ga ca topp wërug naafila dong lay doon. kon bu fekkee ñibbeegoo ba fa nga dëkk te soriwoo itam dangay wàññeeku baamuwaat ko. léegi moom muy laaj ndax bu dellusee day baamu dox ka safa ak marwa ga am day baamuwaat wër ga rek. ngir tontu loolu day baamuwaale wër ga. waaw wër ga ci boppam lay njëkk a baamu te yéene ko muy wër gu war. waaw bu ko yéenee muy wër gu war nit ñi mu misal ko rek mu daal fàtt ko war ko defee nag bu baamu wër gi ba noppi baamuwaat dox safa ak marwa gi. ñu ñëw ci laaju fukkeel ba ak juróom benn ci laaj bu am solo. kii dafa laaj, ñaari julli yu bokkaale waxtu mel ni tisbaar ak tàkkusaan niki timis ak gee, su fekkee ni koo xam ne xamul ñàkk gaa xam daa tax li ñu saatoon ci tegle leen bi jiitu ba ca topp ca ki ko xamul def leneen luy ab àtteem, maanaam ki nga xam ne xamu ko tax mu def leneen lu waroog lii lan mooy ab àtteem. li àtteem mooy bu fekkee ne ñëwa ci waxtu wa nga xam ne waxtu wa jeexagut dañ koy xamal ne ko li nga def baaxut, maanaam tisbaar moo waroon a jiitu te faaw nga baamuwaat takkusaan. su fekkee ne waxtu wa jàll na it bu ko laajee mbaa am ko yëg nga xam ne defal na ko te xam ne rek moom defal na lu baaxut ba tey mu xamal ko ne ko loolee nga defoon kat du noona te saye boo baamu julli ñaareel ga ki bu dee takkusaana te mu jiitaluñ ko door a julli tisbaar saye boobu baamuwaat takkusaan. bu fekkoon ne gee la mu jiitaluñ ko door a julli timis ñu xamal ko ne ko saye boo baamu gee ga xam ne boo ëllëgee du ko darati, waaye ñàkkam ko ñàkk xam moom du tax la mu def baax. te it ñu dolli ci xamal ko ne ko farat la ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen balaa def dara xam ko, loolu mooy farata ci xam-xam. suñu laa jékki-jékki rek song dara daal di koy def te fekk na xamoo ko. ñu ñëw ci laaju fukkeel ak juróom ñaar. kii dafa laaj, koo xam ne dañu koo may ak jur mu dolli ko ci ak juróom fekk la mu amoon matul woon nisaab, bi ñu ko mayee lii mu dolli ko mu mat azaka, ndax léegi azaka da koy war am da koy jëmale am at. tontu li mooy waaw, da koy jëmale am at. biñ ko mayee lii ba mu dolli ko ci ba nga xamee ni mat na nisaab léegi bis boobu lay jàpp ne ci la at mi tàmbalee. bu bis ba delsee ca déwén sa rek te mat nisaab ba tey daal di war a génne asaka, nga xam ne kon bis boobee say ba mu date ko tax moom mooy nekk bisu asakaalam di wéy rek nag. ñu ñëw ci laaju fukkeel gi ak juróom ñett. kii dafa laaj, kuy rëbb ba ànd ak ab xaj yabal ko nga xam ne su ko jàppee te paat ya demul nga rendi ko, bu ko jàppee te mu dee
ba pàdd ya xasa dem du aajowoo ren ba mën koo lekk. kon kooku nag la nga cay dolli rek mooy bu fekkee ne kat ñàkk gam ci ñàkk topp mooy da ko wóor ni moom bu ci toppee itam du ko jot loolu rek moo tee mu topp ca waaw kon moom bu ko xaj ba jàppee dana ko mën a lekk nga dolli ci leeral tam ne bu fekkee ne kat mën na caa topp te topp ca mbaa sàggan na ca topp ga waaye bu ko xaj ba jàppee itam xaj ba da koo téye rek moom moo ñëw rendi ko te mu koy rendi boobu pàddu yi di wut waaw boobu ba tey dina ko mën a lekk ndax day mel ne kon fekk lu yomb ba jàpp nga jàpp ko rendi rek loolu nag kon dara du ca nekk. ba tey da ko jokk ci laaj boobu mu ne ndax léegi boo dee rëbb bi da ngay téye xaj bi ci sa loxo ba gis la nga ko bëgg a yabal nga yabal ko ca mu dem jàppi. mu ne nag bu dee teewul xaj bi ci loxoom xanaa rek seet la mu bëgg a jàpp la mu bëgg a yabal xaj bi dem jàppi ko ndax dina ko lekk am déet. tontu li mooy déedéet du ko lekk ndax nee nañu noonu mu wax ne dafa war a téye xaj bi ci loxoom moom lañ ko jàppee ci noonu ñu ko waxee noonu lañ ko jàppee mooy faaw rek moo téye xaj bi ci loxoom mbaa am ko téyel keneen téyel ko ci loxoom ko defee bu ko yobalee wax bisimilah nag kon su ko jàppee bu mën koo lekk kon su fekkee yabal na xaj bi rek mu dem jàppi ko te fekkutoon mu téye xaj bi ci loxoom fekkutoon kenn téyel ko kon lay tax bu xaj ba jàppee mu mën koo lekk mooy pàdd yu demut mooy day mel ne xaj bi da koo jàpp téye ko rek mu dal di koy jàpp rendi ko su boobaa day mel ne kon fekk lu yomb jàpp rek mu dal di koy jàpp rendi waaw loola it loolu dong moo tax mu mën koo lekk waaye bu fekkee ne xaj ba wóor na pàdd ya mbaa xaj ba fay na mbaa xaj ba far na ko rey su boobaa moom du ko mën a lekk. masala yooyu moom ñëw na ci muxtasaru xalil mën na koo seeti foofu ci fa nga xam ne mooy bunt ba muy waxee mbirum rabbu fa mu waxee rendi ak fa mu waxee rabbu wax na fa loolu. ñu ñëw ci laaj fukkeel gi ak juróom-ñeent kii dafa laaj ku fàttaliku ne jàngul fatiha ba taxaw ca rakka ba ca sës laata muy rukon mu fàttaliku ko kooku nu muy def. kooku da moom boo ko seetloo ci saraa yi di ci saraa risaala ca fa muy waxee koo xam daa fàttee jàng fatiha am na fa lu mu fa leeral nga xam nga risaala foofu dafa wax ay wax yi wax ci ba nga xam ne am na benn rakk boo xam ne jàngu ca fatiha wax jëm ci mujj wax te taamu ko nag moom mooy te sujjóot xabla salaam ngir bàyyi gam bàyyi fatiha ba nga tudd baamu julli ko nag ihtiyaatoon loolu la waxal jooju wax moom risaala ne jooju wax moo gën a rafet ci moom boole ca insha allahu wa hada ahsanu zalika insha allahu taala loolu xool saraa yi nag dañuy daal di wax ne de saraa bi yor mu tudd alfawakihu addawaani day wax ne wa mahallu hada alxilaafi ida faata tadaarukuha wa kaana attadakkuru fi rabiati fa in lam yafut tadaarukuha bi an dakara alfatihata qabla rafi rasihi min rukuhiha aw وضع يديه على ركبتيه على الخلاف المتقدم لرجع للقراءة وسجد قبل السلام daa wax ne li promisaane bi wax mooy bu fekkee ne léegi dabaatal ba fàttee raw na te danga koy fàttaliku boobu fekk nga nekk ci rakkab ñeenteel mais nee bu fekkee ne dabaatal gi rawut te loolu mooy nga fàttaliku fatiha ji te rakka bi ko soogul rek rakka bi ko daa amuy wute ñuy wax ne danga rukkoo ba siggi ñuy wax ne boo tegee say loxo ci say bëti moom rek daal ne façon waaye daal saa yoo fàttalikoo noonu kon te rakka bi ko soogul kon da nga daal jàng fatiha ji rek moom noonu la wax loolu nag mooy bi nga xamee ne dabaatal gi rawut li sëñ bi laaj nag mooy moom dabaatal garaw na ndax ni ñu waxee mooy
loolu ba ci rakka ba ci sës laata muy rukkoo nag nga fàttaliku ne rakk ba li mu weesu jàng ci woon Fatiha. li ci sëñ bi tontoo nag mooy li ci borom sara bi tontoo nag mooy wa amma law kaana at-tadhakkuru fi thaniyati qabla rafi ra'si min ar-ruku'i fa qawlaani bil qat'i min xayri shaf'in wa qiila yashfa'uha. waaw nee na bu fekkoon ne tey ca rakk bu njëkk ba ca nga fàttee Fatiha ji ba nga taxawee ci rakkam ñaareel ba nag laata rakk boobu di fasu nga fàttaliku ne rakk ba li nga weesu woon kat bàyyiwoon na ca Fatiha. kooku nee na am na ñaari wax yi benn bi daa wax ne danga daa dagg fa saasa wax bi des nag moom daa wax ne rakk boobee da nga koy tollanti mais dangay seetal fen dong la borom sara bi waxee ne julli ga day àggale julli ga te sujjóot xabla salaam julli ga baax loolu mooy bu demee ba ci rakkam ñeenteel ba loolu fàttaliku lu mu wax bi ci rakk bu njëkk ba amoon na Fatiha jum ca bàyyi woon foofu rek la waxee ne moom day àggale julli gi dana ñëw na ba ci ñeenteel bi su ko defee daal di sujjóot xabla salaam moom noonu la ko waxee. sëñ boobu mën na ko sëñ bi laaj lii mën naa seetaat loolu ci sara bi mu tudd al fawaakihu dawaani sara risaala la léegi mel na ne xaw naa bari. man nag njëkk may gis wax jooju bu fekkoon ne daloon na ma li ma doon def ci ndegam yàlla dogal na ko mooy damay jàpp ne ndegam rakk bu njëkk bàyyi woon naa ca Fatiha kon loolu ab ponk la. taxaw naa ci rakkam ñaareel te léegi rakkam ñaareel bi moom fasoogut ndax ñi sëñ bi laaje dama taxaw rek ci taxawaayu rakkam ñaareel bi waaye urkooguma kon damay daal di rek dellu ca rakk bu njëkk ba mooy damay jàpp ne rek léegi moom maa ngi nekk ci rakk bu njëkk daal di jàng Fatiha rek daal di jàll rukkoo yi ci topp yëpp daal di jàll su ko defee nag bu julli gi jeexee ma sujjóot ba'da salaam jàpp ne bàyyi woon naa ponk te dabaatal ga weesugutoon dabaatal naa ko xool sama julli ndolleen kese moo ci am amul wàññeen ma daal di sujjóot ba'da salaam fekkoon ne gisuma woon lii noonu rek laay jàpp. yàlla nag moo xam lay dëgg-dëgg mbir ma ku yebbu nag jàpp ni borom sara bi waxe ndax ku yebbu nag jàpp ni borom sara boobu lay waxe ba kenn ngay gis leneen lu ko dindi leneen lu ko gën a wér. mbokk yi loolu mooy sunu tomb ñetteel bi ñu di ko jeexalee foofu di sàkku ci mbokk yi ñu gën koo yaatal ñu gën a yaatal vidéo yi te itamit di abonné bokk na ci li nga xam ne moo ñuy dooleel dëgg-dëgg. sama laaj ngoog sama laaj nag di ngeen ko am aljuma bu jot ci koor gi incha allah. sama laaj ëmm na ay njariñ képp koo xam ne am nga laaj mën nga joxe sa laaj ci numéro boobu 75 337 29 61 incha allah boo ci joxee sa laaj danañ ko fexe tontu baa sax ñu ànd yi ak sëñ Abdou Khoudoss incha allah. sunu tomb ñetteel bi mu ngi yem ci fukkeel ba ak juróom-ñeent incha allah sunu tomb bi ci mujj muy tomb ñaar fukkeel bi jàpp fu mu yem incha allah. di ñaanal sunu jàmbaar ja sëriñ Abdourahman rahimahullah yàlla nañu ko yàlla fayal moom day bàyyi na fi njariñ waaye tamit ñoo ngi fas yéene ci di ko tasaare incha allah.